bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man ittaba'a siratahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa radiyallahu an ash-shaykh al-khadim al-qa'il bismi al-ilahi wa huwa ar-rahmanu wa huwa ar-rahimu qada lil-amanu alhamdulillahi ala al-kitabi ma'a ash-shafi'i muz'adi al-itadi sayyidina muhammadin khayril wara man khada li khidmatahu wa suwara waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida anta allazi allamta luqman alxikam faliyahab bil mustafa xayra shiyam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu waaye tam ñu leen di ziyaare bu baax di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir te ñaan yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu dollee guddal aw fanam te yokk ak wér waaye tam noonu lañu koy ñaanalee mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di ziar tam bu baax suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp suñu chaîne bi saa su ne di ànd ak ñun jotaay yi di waa fàttali suñu diine TV ñu leen di ziar bu baax ci seen jotaay biir tazkir nga xam ne suñu borom moo ko ci alquran ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin de leen di fàttali ndax fàttali ko dana jëriñ aji gëm ci noonu mbokk yi ba tey ñu delluwaat ci téere boobu di masalikul di silkul jawahir fii axbaari sarair nga xam ne téere la boo xam ne sëriñ bi indi na ci ay nettali ak xikaaya ay xikma yu bëree bëri yu am solo tey biñ ciy jëlaat nettali la boo xam ne buñ demee ci tiblul masbuuk di téere boo xam ne téere imaamul Ghazali radiyallahu taala anhu la dafa indi benn nettali boo xam ne dafa doxoon ci diggante yonent yàlla Muusa ak sunu borom bi subhanahu wa taala ndax yonent yàlla Muusa ku bëri waalum daan wax ak yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala la te daa wàqanteeg moom lu bëree bëri buñ demee téere bi wa fii tiblil masbuuk lil Ghazali radiyallahu taala anhu xikaayatun kaana Moussa alayhi salaam yunaaji rabbahu ala tuur yonent yàlla Moussa kat bis dafa am mu daan diyaaleeg yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ci foofee ca tuur fa mu ko daan defee fa qaala fi munajatihi ya rabbi arini adlaka wa insaafak mu ne ko yow suñu borom bi subhanahu wa taala dama bëgg nga wan ma sag maandu daal laa bëgg nga wan ma ana nan la demee bi loolu amee fa qaala suñu borom ne ko ya Moussa anta rajulun jari'un la taqdiru ala sabr mu ne ko yow de da ngay góor goo xam ne ku tàng nga xam naa doo mën a muñ li nga xam ne maa ngi la koy wan nii bi loolu amee fa qaala yéen di yàlla Moussa ne ko yaa rabbi inni qadirun ala sabri bi tawfiq mu ne ko muñ de du fekkee defal nga ma tawfiq danaa ko mën a muñ danaa ko attan itam suñu borom ne ko iqsudil ayna al fulaniyata waqtafi bi izaiha wanzur ila qudrati wa ilmi bil ghuyub mu ne ko na nga dem ci bëtub ndoxub sàngam na nga dem ci benn teen boo fa demee nga daal di taxaw laqatu nga daal di xool bu ko defee di nga gis sama kattan ak xam gi ma xam li nga xam ne mooy li nëbbu te moo tam mooy li fàddu bi loolu amee fa mada Moussa alayhi salaam wa saada ala tilka al ayn al fulaniya bi izaiha wa qaada muxtafiyan bi loolu amee yonent yàlla Moussa daal di dem ci teen boobu nga xam ne si borom yebal na ko fa mu dem taxaw daal di laqatu nag taxaw di seetaan nees tuut rek wa iza bi farisin qad ata fa nazala ala farasihi wa tawaddaa min al ayn wa shariba minha wa halla min wasatihi kiisan fii alfu dinar bi loolu amee am ngawar goo xam ne ñëw na ci teen ba daal di wàcc ci fas yi nga xam ne waroon na ko daal di tànq ca ndox ma daal di naan daal di jàpp daal di fay tekkee ci ak ndiggam nag ngisee loo xam ne defoon na junni dinaar bi loolu amee ngawar gi fa axazahu wa wadaahu ila janibihi wa salla summa rakiba wa nasiyal kiis mu daal di jël gisal daal di koy teg ci wetam daal di jullee ba noppi daal di sëlma rek daal di waraat ci aw fasam daal di dem fàtte fa gisal loolu nga xam ne def na junni dinaar fa jaa sabiyun saghirun fa sharida min al ayni fa wajada al kiis bi loolu amee am ndaw lu fa jaar benn xale bu ndaw daal di tànq ci teen ba daal di naan wëlbatiku daal di gis gisal yi daal di koy jël daal di dem gannaaw gone ga fa jaa ba'du sabiyi rajulun shaykhun a'ma fa sharida min al maa'i fa waxa fi salaat bi loolu amee gone gi ni demee am gumba gu fa ñëw gu màggat genn góor gu màggat goo xam ne sax ab silmaxa la gisut ñëwee ba ci teen bi daal di tànq ci teen bi daal di naan daal di taxaw nag ngir julli moom waa jooju bi loolu amee summa inal farisa tazakkara al kiis fa aada min tariqihi ila al ayn
waa ji daal di dawal fasam ba mu yàgg rek xelam daal di ne yar ci ngise li nga xam ne defoon na junni dinaar nga xam ne tekki woon na ko teg ko foofu mu fàttaliku ko daal di wëññeeku dawalaat ab fasam ñu ñëwee ba foofa nag fa wajadal ash-shaykhu fa lazinahu fa qaala inni nasitu kiisan fiihi alfu dinaar fekk fa waa ji muy julli mu ne ko fii de danga fee fàtte benn ngise loo xam ne def na junni dinaar muy xaalis bu bëri fii hazihi al-mawdi'i fii hazihi saa mu ne ko nag ci barab bii laa ko bàyyi te itam ci waxtu wii laa ko bàyyi te wa ma jaa fi hazihi al-makan ahadun siwaak mu ne ko te barab bii de kenn jaaratu fi sama ginnaaw ku dul yow bi loolu amee fa qaala lahu ana rajulun a'ma kayfa anzuru kiisak mu ne ko man de damaa nekk boo xam ne góor gu màggat la waaye tam damaa silmaxa ana nan laa gisee sa ngise li nga xam ne yaa ngi wax ne fàtte nga ko fi bi loolu amee nag fa ghadibal faris min zalika wa jarada sayfahu wa daraba a'ma bi ko waa ji tontoo loolu moom ngawar gi daal di mer ci li ko gumba gi tontu silmaxa boobu daal di bocc ab jaasim daal di ko koy cor bi loolu amee fa qatalahu wa fattasahu falam yajid maahu shay'an wa tarakahu mu daal di koy dóor jaasi ji mu faatu mu daal di koy seet palpe ko xool fu nekk gisul ci moom dara mu daal di ko fay bàyyi daal di dem bi loolu amee nag wa qaala Musa alayhi salaam ilahi faqad nafida sabri mu ne ko yow suñu borom maa ngi lay xamal ne sama ndabal muñukaay kat fees na mënatuma muñ lii nga xam ne gis naa ko te lépp xewee sama kanam bi loolu amee suñu borom ne ko wa anta mu ne ko nag wa anta aadilun wa kayfa hazihi al-ahwal Seydina Moussa ne yow suñu borom yow de da ngaa nekk koo xam ne ku maanu nga léegi nag li ma lay laaj mooy nga nettali ma mbir yii ana la demee fa habata alayhi jibril alayhi salaam suñu borom bi daal di yebal jibril alayhi salaam mu ñëw ne ko wa qaala ya Moussa albari'u jallat qudratahu yaqulu laka anna aalimu al asrar a'lamu ma la ta'lam suñu borom de koo xam ne la kattanam dafa màgg lool suñu borom mooy nga xam ne moo bind mbindeef yi moo xam yi nëbbu waaye itam moo xam li nga xam ne yow xamoo ko yéen ci yàlla Moussa mu ne ko amma sagiru allazi axaza al kiis fa innahu axaza xaqahu mu ne ko gone gi nga xam ne ñëw na fekk fa ngisali daal di koy jël daal di dem ne ko gone googu de xaqam kese la jël ndax li waral loolu wa kaana abu zalika sabiyu ajiran li zalika al faris ndax gone googu de jël ngisali dem baayam dafa nekkoon di liggéeyal ngawar li nga xam ne moo ko fàtte ba gone gi ñëw jël ko waaye nag wajtana lahu ajratun bi xadri ma fil kiis nga xam ne kon waa ji da doon liggéeyloo bàyyi gone gi ba ameel ko lu toll ci junniy diinaar te nangu koo fay kon gone gi bi ñëwee jël ko àqam la jël moo tax suñu borom ne ko fal aana wasala sadiru ila xaqihi moo tax ma jël gone gi yebal ko mu dem jëli xaqam kon àqam kese la jël mu ne ko nag wa amma cheikhu al ama fa innahu qabla an yama qatala ada zalika al faris faqad uqsida minhu wa wasala kulla zi xaqihi ila xaq mu ne ko waa ji nga xam ne dafa gumba nag te nekk góor gu màgget njëkk muy silmaxa moom waa ji dafa rayoon bàyyi ki nga xam ne moo di ngawar ji moo waral nag suñu borom man waat mbir yi waa ji daal di rayaat waa ji nga xam ne kon fi mu ne nii ku nekk dafa jël xàqam ndax moom mii ñu rey moo rayoon bàyyi ngawar gi mujj daal di koy rey moo tax suñu borom ne ko fa abduluna wa insaafuna biqun kama tara mu ne ko maa ngi lay xamal ne man sama borom man yàlla mii nga xam ne maay sa borom sama maandu dafa nekk loo xam ne lu sew a sew la comme nii nga ko gisee nga xam ne mbir yi ëlëm na la ba nga mer ba ne naa la wan nu demee kon maa ngi lay xamal ne sama maandu dafa nekk loo xam ne lu sew a sew la falamma alima zalika tahayyara wastaghfara yéen yàlla Moussa bi nga xamee ne xam ne li mu daal di gëlëm daal di jéggalu yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala kon mbokk yi borom téere bi nañu wa man tadabbara wa ta'ammala hadhihi al-hikaya alima anna allaha la yaxfa alayhi shay képp koo xam ne settantal nga xoolaat bu baax settantal bu baax nettali bi ñu nettali nga xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne dara nëbbuwul ci moom te lépp rek la xam dara amul benn kiiraay moo suñu borom xam na lépp dara nëbbuwul ci moom te itam wa annahu yansiful mazluma fi dunya walakin nahnu ghafilun te itam suñu borom mooy ki nga xam ne day maandu ci képp ki nga xam ne mu ngi tooñ ci àdduna waaye nag ñun duñ ci xam dara moo tax iza jaa al balaa'u la ta'lamu min ayna jaa moo tax bu nit ki jékki-jékkee am musiba mu dal ci kawam am lu ko gaar am ndog am natt yu métti ñun mbindeef duñu xam ana lan moo waral lii fekk na am na lu mu defoon loo xam ne ñun xamuñu ko waaye yàlla xam na ko moo tax nit ki ñaare lu ko dal rek lu ko dal bu mu ko jiiñ kenn na ko jiiñ boppam na xam ne kon moo defoon loo xam ne war a koo def moo tooñoon wala moo moyoon wala moo jëloon ak jàmbur kon suñu borom loolu la ko delloo moo tax kon nettali bi mbokk yi nañ ciy bàyyi xel lu baax nga xam ne nit ki ci àdduna lépp lu ko dal rek na xam ne xàqam lañ ko fay ñaare ndax waa ji ñëw ci teen bi wàcc fa daal di jàpp julli fàtte fa nafa loo xam ne def na junni dinaar gone gi ñëw jël ko daal di dem gumba ga daal di fay ñëw moom itam di julli waa ji fekk ko fa wàqanteeg moom ba mujj ko faat xool gisu ci moom dara
te ku nekk àqam la jël comme ni nga ko waxee gone gi alali baayam la jël waa ji tam ki rayoon baayam la rey kon lii mooy maanduk suñu borom nga xam ne lu sew la lu sew a sew la suñu borom mooy nga xam ne mooy allaamul xuyub mooy ki nga xam ne moo xam li nëbbu te itam mooy nga xam ne moo xam li ñu xamul ñu ngi wàccee fii suñuy kaddu di ñaan yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg waaye tam yàlla defal dégg ak topp lépp loo xam ne jub na ci kaddu yi ñu ngi koy sante yàlla waaye lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggal bu baax in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh